alnal badi malam neena jeli sus dama ne ba olof di wax nan la hokka jor dafa wessando li ya taxone ñuko wax ñi nga xamantene ñoy ndana ni gambe ñom lañ bëgga gestu ci programme defal leen fundraising programme ku fi siw ñola siwal ndana du fi jeex jeex leen nak jappal ndana ni rewmi li kañ la ñaar fukki fan ak juroom ben muy on the 26 of September juroomi waxtu ye ca Gambia dama ne li xalam di wax muy ndanaan yu mag ñi nga xamantene ñu ngi biir Gambia and nak ak Gambia Talent Promotion ñoleena indil programme bi ni ci ñiapandal ak dimbalé ab Lay Mbay mené ka siwde yan ndanaan ño ci nekk jali makhtar jeng mi nga xamantene ñep xam nañ ko ci walé xalam fayangom mi nga xamantene ci walé baat bu neex ba ñep xam nañ ko jali neene suso ami sosé ci walé ngoya ami cham jali ansu ci wali balafon dama ni ñi ñep dinañ nek ci programme bi pour jappalé len mbam gatan nak wa ci jurgi la bokk kon gestu suñ daanani ndax ba nga xamanteni corona gi neena assalamu alaykum be legui ligey ñu ngi tok té amuñ hey kon li motax ñu leena indi programme bi muy a virtual fundraising programme di amé online ñu ci o nak képp ko xamanteni gambian nga pour nga japp ci li di ci o garmiñe gorñe gerñi ñem ñu leen ci o ñu ci o fatou menga mboro ci nottingham di ci o yakomba koy tala ci london ñu ci o asi camara ci sweden di ci o ayda ndjay mu dado sila di ci o aissatou haydara mu moro balde ci manchester o ci haddy conteh sweden o ci bada job sweden di ci o mami jendour america ñu ci o ayda malik mbay ci not ci leicester kon yeen ñep ñu leena o programme bi sen programme